ngeen bëgg am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. عبدت رب العالمين مع الأمين والأمين والخاد سبره اللمين لكلكلي وجسدي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. barke borom Touba. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokkum taalibe Serigne Mbaye Mbacke Niang di leen nuyu te di leen ziyaara da ànd ak yéen ci sunu jataay bi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak yéen ci seen rajo 102.9 muy As-Samadiyya FM di nuyu bu baax kilifa ak rajo bi di Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Chouaïbou te di ko ñaanal sunu boroom yàggal ko te wéral ko ba mu àggal ak bëggam ci liggéeyal Xaadimu Rasuul. mbokk yi xam ngeen ne ñu ngi ci weeru safar di waajal màggaluk Tuuba gi nga xam ne moom la Serigne Touba génnoon dajeg nasaraan si dem liggéey fa liggéey boo xam ne liggéey bu yàgg la liggéey bu metti la waaye mu liggéey ko ci ak tumranke doon liggéey boo xam ne ba mu koy liggéey daa génn ay suufam ba jeexal territoire am yi saa mu nekk ci suufi nasaraan si yi saa mu nekk ci suufi naar yi saa itam mu nekk ci suufu réew mi waaye nekk fa ku tumranke ku sore ay bokkam. waaye xam ngeen ne tukki bi di tukkeeb géej gi Serigne Touba moo nettalil boppam ne li waral ma fàddu dem ci géej gi mooy yàlla suñu boroom namm na ma am ci moom daraja ju rëy waaye yàlla namm na ma nekk koo xam ne ëllëg yawmal xiyaam may ramm sama xeet yàlla namm na ma nekk xaadimu rasul ci lu sax sababu gaybati ya anna allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. lu tukki boo xam ne Serigne Moussa Ka nee na ne doo ko nag dem gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñépp dem niiraanu ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di daggu seefi wuur yi faf nasaraanu ñoo jaxasoo kàngam yi ak nasaraan yi ñii defi xaad yi ñii di ànd ak naar yi yi doomi soxna daal di sampi daara te donga yeeg jigéen ñi mel ni saara sire mu ànd ak saara yendu caawoo ndaw jaxasoo bamba rafet ak caawoo sëriñ si ànd ak wóor yi faf di daani ñele di tux di foon ñeley doxaani ñele di wàññilu ñeley bandaani ñele di tariyaaxi ñeley waajaani góor ñeeg jigéen ñi jaxasoo di jaaxaan lamb yu gor sabar yépp jaaxaan kenn amatul xasdu li waj illaahi kaaga ki foori faf di jaadillaahi lislaam bi jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowwu jant fépp mel ni làmbaay Seex Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili ne yàlla may saafiu kulli jiili may xaadimu rasul fi suudaani
may rammu xarnu bi anin niiraani yan ban yenoon xutbu ya ak labdaal ya te attanuñ ko moo ko fab raw gaaña dëngëñ di wéy te tawatul balaaya suratul lawaani la am ci laaya sëriñ si naaxis lañu bambay kaamil mbër yéppi suq lañu bambay kaabal man sakka fi zalika fal yujarribi wa man yujarrib ba abi taxarrubi jaayante nag yàlla te mës la xàcc rijaale seere nañ ko mës la sàcc loolu la ko sëriñ Moussa Ka wax ci tolluwaayu réew mi ak di jooju jamono li Cheikh Ahmadou Bamba visé woon ngir xettali nit ñi ay soppi système bi mu fi fekkoon jëme leen ci tawxiid jëme leen ci xam yàlla te jaamu ko doon ay jullit yu sell ñu wuy si ab wooteem mu def leen ay murid saadix xam nga ne Mbàkke Kajoor gi mu taxawale yoon wi nekkandoo na fa ab diir ak way juróom bu baax wa sëñ Mor Anta Sali sëriñ Mor Anta Sali mi nga xam ne sëriñ Tuubaa ko wax ne ko ñoom bokkal jamono mooy seen kilifa xasida gam ko way muy ayaa man baal ahkaami yaa xawsa dillilin ayaa xarmu yaa naamuus yaa xutbasal jili xasida googu la sëñ Tuubaa joxoñ baayam muy sëñ Moor na ko jamono ji nga bokk yaay kilifa gi sëriñ Mor Anta Sali ci Mbàkke Kajoor dafa yoroon daara ju réy daara joo xam ne Cheikh Mamadul Bachir mi ngi wax ci téere bi di Minanul Baaxil Xadim wa kaana madrasatuhu tilka min aksaril madarisi talamisatan wa asharuha daaray sëñ Moor jooju jamono bokkoon na ci daara yi nga xam ne ñoo ëppoon ay dong ci réew mi te gënoon cee siiw ba tey Cheikh Mamadul Bachir a ngi lay jàngal ci Minanul Baaxil Xadim bi mu bind te jëmale ko ci sëriñ bi ne dongo yi dañoo bari woon ci daara ji lool ba noppi sëñ Mor Anta Sali wa kaana sayxul imam sariixu tadris wa kaana yukrahu lahu muawadatu takraari baada al marrati al ula sëñ Mor làmmiñ wi daa baroon mu mel ni lu xaw a dotom sëriñ Basiiru nee na daawut bëgg jàngal la leçon nga topp ko di ko laaj ak a laajaat nee na sëriñ Tuubaa nag daa rusoon baayam boobu di sëñ Moor ba mu ko mësaa jox bind day dem beru fi barab toog di nab na bi ca bind ba yàlla ubbi ko ca mooy ñëw leeral ko yeneen mbokki donga daaram yi muy jàng ndool loolu it waraloon na daara ji donga yi ñoom itam dañ nan géej sëriñ bi jàngal leen sëriñ Mor Anta Sali it bég ca loolee lool waaye bi mu nekkee ak baayam moom sëñ Tuubaa sëñ Basiiru nee na wa kaana laa yaquumu wala yuqiimu bal huwa tawu abihi kal mayyiti bayna yaday xaasilihi daawul taxawal dara daawul taxaw ci dara daa bootu woon ci ginnaaw baayam rek ni ab néew ci loxoy ko koy ragg bàyyi ko kilifteef gi bàyyi ko cër bi bàyyi ko daraja ji wuy juróom sëñ Moor itam teeloon na ko bàyyi xel lool sëriñ bi nekk ci daara ji boobu nag daara ji daaray jàngale la mu nekk ndoog baayam ci loolu ba ama sachin atum junni ak ñetti téeméer ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci la sëñ Mor Anta Sali wàcc ab liggéey fekk moo diglu woon moom sëñ Mor ne bu fi jógee nañ ko yóbbu deqali denc ko fa mbooloo mi dem deqali muy gaa yu baax yi
Serigne Touba àndoon na ca jataay ba Cheikh Mamadou Bachir a ngi Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana mi ngi nettali ne yii saa nit dina doxal aw fasam ba tolloog sëñ bi ni ne ko kaay war ki fas yi sëñ bi ne ko dox ak sama tànk dama daqal ndax boobu sëñ Touba ngi xool ndax ki koy wax kaay yéeg ci fas yi moom fas yi ndax fas yi benn dërëm bu xaraam dem na ceem déet ngir sàmm gi mu doon sàmm diggam ak boroomam moom Cheikhul Khadim xam ngeen ne bokk yi Serigne Touba dox akub tànkam ba àgg foofee ci deqali fi noonu waajale way juróom bu baaxoo di Serigne Mor Anta Sali nu ko taxawoo ba noppi Serigne Taïba Mouhamadou Ndoumé Marsilla moo taxawu salaatul janaza ga moo ko jullee mu noppee mbooloo ma bari woon na lool Serigne Taïba daal di ne ana Serigne Bamba boo demee ci Irwa un Nadim Cheikh Moudou Lamine nee na noonu lañ daawoo Serigne bi jamono jooju nee na fa labba cheikh min tarafil jamaa Serigne Touba daal di wuyoo ca catal sàppe sa mu ne ko udd ni min ni jege si ma Serigne bi dox jéegu yu néew yoo xam ne boo waxee dina ko dégg te moom Serigne bi dana ko mën a tontu Serigne bi taxaw ne ko fii baax na ndax boobu mu ngi sàmmoonte teggiin ngir mbooloo toog nga di leen jéggat duy teggiin ca la ko sàkkoo woon na ko dama bëgg ñu dem ca Lajoor ngir jaale ko sa wayjur wi ndax Serigne man wëlëree ma su loolu noppee mu samp la fa mu sampoon sa wayjur wa nga nekk ci wetam foofee it da nga fa amee loo xam ne loo am ci yitte rek la nga fay amee dana ko mën a taxaw gisuma ci lu dul aw yiw nag sëriñ bi na ko bu fekkee dem jaale ji ko ngir ne kilifa gi wëllëreem laan loolu de lu rafet la fa xasanun fa jusitum xayran wa waqitum dayran yal na leen ci yàlla fay aw yiw te fegal leen ci lor waaye nag imma sol samaw dàll man Ahmadu jëm ci wunti wuur yi loolu du doon lu may man ndax man dey du ma jël sama mbir du ko wéer ci ñoo xam ne seen mbirum bopp rek lottu nañ ci lottu miskin ana naka nga may yebale jëmale ma ci ñoo xam ne seen ëtt ya mooy raw daay saytaane yi man de su ma amee njàqare wala ma am yitte woo naa borom arash waaye teraanga duma ko sàkku ci ku dul yàlla mi buuru buur yeetam ca jataay boobee dënn yi rëcc ñenn ñi nee nañ daa dese ñii nee nañ daa dof ngir poste boobu ñu ëpp ca mbooloo ma ak ñu newut ca mbooloo ma nee nañ ko ngéej sëñ bi taalif na ci xaalul yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini tontu ña ko doon jengloo jëme ko ci wunti wóore yi waaye taalif na xaalu safihun li sarfi anhumu basar yi tontu ña ko doon wax dafa dese daldi dellu siwaat ci daara ji nag moom sëñ Tuubaa wutu baayam waaye bi mu ñëwee itam dafa nekk sayxu taalim muy sëriñ buy jàngale boo xam ne programme bi way juróom yoroon muy sëñ Moor boobu rek la sëñ Touba wéyal programme boobu sëriñ Touba doxal na ko am at muy ama chachine ba ama asas ci gàddaay gi junneeg ñetti téeméer ba junneeg ñetti téeméer ak benn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko fi mu nekk ci biir daara ji jox ko ndigalal mu soppi aw doxiin ci ne ko yaral sa ñuñ ci itte te bul yemate ci njàngaleem kese te ku nekk ci ñoom nga xool yàlla ci moom nga def ko ci ci la leen sëriñ bi na wax naan saafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama bi qawlihi rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kullu waxidin minhum bima yaliqu bi
boroomam it jox na ko ndigal ci mu leeral jaam ñi ne leen moom Cheikh Ahmadou Bamba mooy làquwaay bi mooy wéeruwaay bi mooy muccuwaay bi ku bëgg njariñul àdduna ak àllaaxira na ñëw jox ko boppam. loolu mooy wax jëm wax ne amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaadun wa ximan wa mafzaun fa man araada al xayra fi kiltayi daarayni falyalus bii. moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko ngëneeli àddina ak àllaaxira ngi fi yow ku bëgg a jiituy moroomam te mu fekk si la kuy kër-këree kay wut ak mbaaxit ci waaju la mooy am til la muy kër-këree kay wut te wuy siwu la yaa woote ngir yàlla nun noo ngi ku gàntu torox te yàggatil ba xolam sedd te wuy siwu la woote la woote te kuy dem naari mujj nexu ba faf nexu waaye kuy dem naari wuy siwu la waccal ka jëm naari muy tax-taxlu naa duma gëm sëriñ bi ngir li ma xam naa ko tey gëmu la te yow ku lay wedd tey sax ak ku lay gëm a yem tànnee fa waa sow ak waa penku topp na la boroomi daara la fi raamal ak ay taxanal sa diine wér na ku koy linkaar itam safu la jamono jooju daara jaa ngi bari mbooloo lool waaye ñi fi ñëw ñëpp sàkku ci xam-xam moo leen fa andi ñenn ñi nekkoon nañ fa ci jamonoy sëñ Moor ñenn ñi bi fi sëñ Moor jógee itam ñëw nañ dallu ko fekk fi mbooloo mi fi nekkoon ñu nekk mbooloo mu bari bi sëriñ bi jotee ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu génn jàkkaarloog mbooloo mi sol mbubb ma nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soloon bi ko yàlla di wax naa ko fasda bi ma tuumar wa a'rid anil jahilin wala wa a'rid anil mushrikin message bi nga xam ne moom laa la jox muy mission bi béral ko te bul faale koy weddi bul faale koy diingat sëñ Tuubaa toll ci étape boobu war a génn jàkkaarloog mbooloo mi wax leen li nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax sëriñ bi génn dajale mbooloo mi ne leen saafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama bi qawlihi rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kulli waxidin minhum bima yaliqu bi yonent bi tuñante nag man tuñante bu ñu ko waxee mooy koo jàkkaarlool muy wax ngay wax nee ma suppiw doxiin nee na ma yaral sa ñoñ ñi ci himma te himma mooy ak taalibe te bul yemate ci njàngalem kese ku mu doon ci ñoom nag da nga xool la yàlla ci moom nga def koo ci bi mu leen annoncé message bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ba noppi nag dal di wax nag moom fi mu jëm ci yaari discours yi may bëgg a wax dafa def yaari discours yu gàtt yoo xam ne sëñ Mut Lamin nee na dana leen ala man kaana saxibana li taallumi fal yartaxil wal yawi li jinsihi min xaysu saa wa man araada ma aradna fal yasir bi sayrina wal yaqum bi amrina bis ni ki tey ku fi ñëwoon itam njàng yëkkati la mën ngaa laxas te dem seeti sëriñ buy jàngale mu jàngale la képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg pareel ngir tënku ci samay ndigal te fas yéene dox sama doxin nu ànd dox dem bi sëriñ boo xel yi da leen a bàyyi ak seen sago daara ji daal di baj-baji coow lu bari lu tar daal di am ci daara ji ñu ne waa al usulu ilallahi bi duni taalim àgg ci yàlla ci lu du ci téere moom ndax mën naa am ndax boobu sëriñ baa ngi indi méthode ak yoon woo xam ne lu jiitu sëriñ bi xamee su ko woon ay xamoon ci ku bëgg àgg ci yàlla mooy di beru sa njaboot sax am ci yow accès day jafe lool di taali cuuraay di dóori per doon ko tumranke koo xam ne daanaka da ngay beru nit ñi sëriñ Tuubaa nag ñëw nag indi yoon woo xam ne nee na tuwassilu aqlaami ilallahi aabida bila xalwatin wala wa abxa kama axna àgg ca yàlla ba noppi doo tàqalikook sa ñoñ doo tàqalikook say bokk doon ko selwiise du la yàqal sab liggéey mën naa am sama mbind day maye loolee moo tax Sëñ Musaa Ka ne ko ngirum tarbiya ngi xew ci sow jant yaa ko def
pajuk aajo yaa tax nit ku ñuul mos ko fi Tuuba ku ci bañ a ànd ak Bamba xam naa da koo xamul ne ak gumba gistul jant yéem naa Sëriñ Tuuba misaalum rasulullahi mooy mat gu duutu sew matuk sayyidul kawnayni lan jox Sëriñ Tuuba na ko géñoon naa ne yaay wuutaatu njol màkka jeg defar ka koy sikki sàkka réere jagley Sëriñ Tuuba yoon wi Sëriñ Tuuba indi lañ xamutoon moo tax ñu ne al wusulu ilallahi bi dune taalim kon àgg ci yàlla ci lu di ci téere moom ndax mën naa nekk daara ji yëngutu baj baji ñu coow ci coow lu tara Sëriñ Tuuba ne tekk di leen déglu sëriñ bi nag xam ngeen ne dal di leen bàyyi ak seen xalaati bopp yii saa sëñ Mut Lamin nee na di nga gis koo xam ne day wax mbokkam ne ko nan dem ndax daara joo xam ne amutam njàng boo fi desee itam da ngay tardel sa bopp rek waaye yii saa itam nga gis koo xam ne dana mbokkam te noo toog ndax ci Ahmadou Bamba mii kat lu mu woote rek war naa mën a nekk sëñ Mouhamadou Lamine nee na Sëriñ Tuubaa bàyyi leen ñuy coow ba àgg ci ila dhahabil jull wa baqaa'il xull ñuy coow ba la gën a bari ca mbooloo ma dem lu néew a néew des fa ajjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor la woon ajjuma bu jooju sëñ Adama Gueye jaayante ci Baye Massar Diagne sama Samba Diop Sam de ku mel ni Cheikh Amadou Fa Jama Ñang mi ngi woon ci daara ji waaye bisub jaayante ba daa fekk mu génn fekk ko fa Sëñ Tuubaa ñëwee wala bi Cheikh Amadou Fa Jama Ñang ñëwee la ko sëriñ bi wax li xew mu jaayante ku mel ni sëñ Daam Abdourahman Lo sëriñ bi da ko yónni woon mu àndoon ak Cheikh Amadou Gueye jëm mooy moo tax ñoom it jaayante gi fekku leen fa waaye bi ñu ñëwee sëriñ bi wax leen li xew ñu jébbulu Cheikh Amadou Ndumbe Xabbaan moom itam dafa génnoon nekku fa woon moo tax bisub jaayante ba fekk ko fa waaye bi mu ñëwee sëriñ wax ko li xew rek mu daal di jaayante jébbulu niki noonu sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Daaru Asan Njaay ñoom itam jaayante gi fekku leen fi waaye ku mu doon ci ñoom bi nga ñëwee ba la sëriñ bi waxee li xew rek da ngaa daal di jaayante ak sëñ Tuubaa ca saas am na ci ñoo xam ne nag bisub jaayante bi fekk na seenu giseeg sëriñ bi amagut ku ci mel ni Cheikh Ibrahima Fall waaye am na lu koy topp di ko xamal ne ko ki mu war a àndal liggéey feeñ na moom la sëriñ Moussa Ka di wax naan mas nay xibaar ak jébbaloom bay wax ne yàlla mi ko moom moo na ko Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe ni ki noonu ku mel ni sëriñ Alioune Touré barakallahu aw niira koy topp naa ko Alioune Touré Ahmadou Bamba la moom doxal wuy ji ko moom itam muy wër sëriñ bi ni ko Cheikh Ibra Fall di wëre niki noonu sëriñ Maxtaar Mbay Keere moom itam mel ni ngelaw di dugg ci noppam ca dexu Ndarga maa ko Maxtaar Mbay doxal wuy ji Ahmadou Bamba ci Amadou Diop Paxa nee na suñ borom ne ma li kulli zamanin wahidin nuqtada bi jamono ju ne kenn lay wuy te wuy naa Ahmadou Bamba mag ñi kenn ku ci nekk am na lu sëriñ bi yebal mu woo si la mag ñi tàmbali ñëw di ko fekk Mbàkke Kajoor di jaayanteeg moom sëñ Omar Diop njugal xëri bi mu ñëwee ci sëriñ bi sëriñ Tuubaa ne ko Omar Diop yéex nga ñëw nga Omar yi ñëw nga mu ne ko waaw Mbàkke waaye yéex gi ñëw lay rëccu mu ne ko attallu xat yabdu amaamal wabili xanaa xamoo ne ab taw buy tàmbali waame woo balaa ñëw mësey ma daa ñëw ba daal mag ñi jaayante sëñ Tuubaa nos yoon wi ab diir mu jóge Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal am fa diggante bu gàtt dal di ñëw sancal boppam dëkk bi nga xam ne moom la jëkk a sancal boppam ci kaw suuf muy Daaru Salaam
ànd ak mag ñi di liggéey ba am fa ñaari at ndax dasas la ko sanc junne ñetti téeméer ak ñeent bi mu waree sanc Touba ci la woo maam Cheikh Anta Gaawaan wàññiloo ko mbooloo ma waaye nag dana ko mbooloo mi nga xam ne ñoo jaayante diggante Mbàkke Bawal ak Daaru Salaam rek bu ci boolee la ma toppe Mbàkke Kajoor sëñ Gaawaan ne ko juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent lañu moo tax mbooloo moomee doo ci dégg Cheikh Adama Gueye ñoom ak Cheikh Ibrahima Sarr Diagne Cheikh Massamba Diop Sam Cheikh Ibra sëñ Matar Mbaye sëñ Aliou Touré ñooñu sëñ bi dana ko bu leen ci boole sëñ bi daal di rafaatale maam Cheikh Anta mbooloo ma ak dëkk ba daal di laxas nag moom ñoo sanc si Touba ci ama wasas atum junni ak ñetti téeméer ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallama muy dëkk boo xam ne di Touba ñaan na boroomam ca Matlabul Fawzayni ne ko waj'al ilaahi maskani Touba abat misla ismiha bi jaay xayri man abat defal ma sama dëkk bi di Touba mu mel ni turandoom ba nga xam ne moo nekk ca ajjana di garabu Touba googee ci darajay sallallahu alayhi wa sallam waaye wax na boroomam it ne ko waj'alhu yaa rabbi ahabba maskani fi ardina laka walil mahissani noonu ko def muy dëkk bi nga xam ne moo la gënal ci sunu suuf si nu nekk muy sunu continent bi te gënal ci sab yonent Touba di dëkk boo xam ne sëriñ bi da koo bëggal lool daana wax mag ñi ne leen dëkk bii di Touba de góor yàlla yépp a ko xemmem yàlla tànn ma ci seen biir jox ma ko daan ni leen su ma ko doon misaal day dama koy misaale njegemaar goo xam ne njegemaar mooy xale bu jigéen ay góor ñu bari dañoo ñëw di ko labat bëgg koo denc baayam ne duma ko jox kenn di ma mere waaye dama koy bàyyi mu tànnal boppam ci coobareem kum tànnal boppam ma may ko kookee dane Touba nag di jéggat ba jàpp ci sama loxo ne yàlla kii la bëgg mu dëkkoo ma nii la ma Touba tànn ci biir gaay yàlla yi Touba di barab boo xam ne mësee su faa jaamu lu dul yàlla mësee su faa tuur deret lu jiitu Serigne Touba kenn mësu koo yilif Touba di dëkk boo xam ne dafa frontière ak mboolem barab yu mag yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi ci diggante Bawal ak Kajoor ak Saalum ak Njàmbur ak fépp fenn fu ci nekk rek mën nga jaare ci wet bët dugg Touba muy dëkk boo xam ne sëriñ bi bëggoon na ko bëgg goo xam ne mag ñi nee ñu ci njaareem bu ma saa nekk ci jalaal melokaan woo xam ne du neex a ñime buñ bëggee mu dellu si ñaare jàppoo gaal wala satala leru ko jaar ca kanamam kenn ki naa morom mi awal ca wetu Touba ga baatu Touba bi bu ne toq ci am noppam da ngay gis mu tàmbalee muñ ba sakkaru yàlla wi feeñaat ngir bëgg gum bëgg Touba mboolem ko mas di ñaanal ci mag ñi itam bu la ñaanalee ba noppi nga ne ko Touba laay jaar wala nga ne ko Touba laa jógee dina la dolli jeneen yitte nga gis ba sachatul wa ci xar kanam ba gën a leer gën a ubbeeku ngir turu Touba woowu nga xam ne moom la dégg daana wax ne jàpp naa ne nattu bi gën a rëy ci samay nattu mooy ñàkk a nekk Touba di jàngale alxuraan bu doon am naa cat ma ne loolooy sama cat moo tax bi mu ñëwee Touba taalif Fawzayni muy wax naa alhamdulillahi alkarimi zilminan ala istighali bi furudin wa sunan chakartu li annahu qad saqani li watanin bihi nafa ma aqani bi moom matee daal ba indi ma ci dëkk bi lépp lu may gàllankoore fa la doge ay wax xaadani ilayhi bi taxalli min baadi ma hazaba bi taxalli bi mag see Touba tàmbalee taalif xasida yi foofee la taalife raiya xal bi lahu fi ataabil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuri jarraaru foofee la taalife innama al amalu binniyaati xoqal bukaau ala saadaati amwaati tabakil aradi alayhim ka samawaati foofee la taalife xasida gi ma tudd léegi muy matlabul fawzayni alhamdulillahi alkarimi zilminan ala istighali bi furudin wa sunan
foofee it la taalifee miimiya alqalbu minniya fi zal yawmi qad salima min kulli raynin wa birrahmani qad alima tàmbali di taalif xasida yi di teg fii jumaa yi Tuubaa nekk moo nekkoon këram sëñ Daam Abdourahman loo ko fare woon ci wetu penku gi di ndaamaatu Cheikh Ibra Fall fare ko ci wetu sawu gi di Touba Fall Cheikh Massamba Diop Cham ak Cheikh Ibrahima Sarr Diagne féetu ko ci yaari wet yi ci des mu def fi jàkka joo xam ne dóorum ngeer la bu waxtu yu jotee ñu noddal ko mu jiite julli gi yii saa it mag ñi ne ñu daanu noddu jiite julli gi tàmbali nag uur boobu yëpp sëñ bi da leen a liggéeyloo mooy uur bu njëkk ba nekk ak ñoom Touba di leen yar ak di leen tarbiya ak di leen sariloo lépp loo xam ne neexut yàlla mbokk yi loolu mooy xaaj bi nga xam ne fi lañ war a taxaw tey ci tukkeeb géej gi ñuy waxtaane muy seen émission bi nga xam ne mooy yoonu géej gi ngeen koy ànd ak seen mbokkum taalibe bi Serigne Mbaye Mbacke Niang waaye di ko am seen rajo As-Samadiyya FM muy 102.9 bu ëllëgee incha allahu nag ci waxtu wi dinañu ñëw àggaleeg yéen ci tomb bi nga xam ne fi la ñu yemoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati.